الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ أحضر لنا بها سلم حضري، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بسفر. نجي دالي تي اسم سيقول السفهاء من الناس برام بي كنت ندي وخ نسيقول قلسنا وخ السفهاء هو يدسيني من الناس سنيني ما ولاهم انا البوكيين ما ولاهم لنمولين ضدلو عن قبلتهم سين قبلة نخ ينتبي عليه الصلاة والسلام da dañ julli di jublu fa nga xamne moy kaaba ga waye bam deme bam yag ñu soppi ne ko legi boy julli na nga jublu baytil maqdis nek na baytil maqdis difa julli li tolok fukk weer ak juroom ben gannaaw gi la ko yalla daldi wax ne ko legi nak de duwatal baytil maqdis nga jublu fa nga xamne moy kaaba ga legui nak sansma yu nga xamne yalla mang koy def yunti bi alayhi salatu wassalam mom lay yahudi di wax nan lan motax yalla yunti bi yalla muhammad or bu ko nexe sansé ne ko djublul fe bu ko nexe ne ko djublu watal fe lolou lañ doon wax yalla timit dal di koy tontu motax borom bi ne sa yaqul qalsana wa asfa wa yirni min annas ci nit ñi te moy ci yahudi ñom dañ la wax ne ma wallahum ana lutax ngeen deddu an qiblatihim sen qibla allati qibla gi nga xamne kanu nekkon ngeen aleha di jublu ci qibla goga lan mo tax ngeen bayiko yalla ne yunus bi qul waxal lillahi aji sahla ñeel yalla al mashriqu penku wal maghribu akso yalla mom mom penku mom mom sobu kon lumay moko mom kon luko neex mu def way luko neex timit mu digal yalla ne yahdi dana jubal man yasha ko sob ila siratim jeun ci yoon mustaqim bay aji jub ciow yalla moy jubal kenn ku nek ci yoon njub borom bi ne wa kasalika naka nunu jalnakum def nañ len yeen ummatu muhammad ummatan ngeen di xet wasatan mandu wala wasatan xet wu digg doomu nu yalla defee yonentou bi alayhi salatu wassalam mu gën ci mbollem yonentou yeb nonu la defee xet ak yonentou bi xetu yonentou bi alayhi salatu wassalam gën mbollem xet yeb ba ëlëk sax xéetu yonent bi yow ëlëk yowma qiyam mom moy sédé ñeneen ñi mota yalla né wa kasalika naka nono leen jubalé jaalnakum def nañ leen yeen xéetu muhammad ummatan ngeen di xéet wasatan mu mandu wasatan wu diggu doomu li takunu ngir ngeen nekk su ada di sédé ala nasi ci ñi ñi muy ëlëk yowmal qiyam qaytu yonnati bi alayhi salatu wassalam mom moy cede ñeneen ñi way kuna ban nek rasul yonnati bi alaykum ci yeen shahidan dajis tewe lolo ñune ëlëk yowma qiyam yalla lu muy ñëk isab ñune khalima gi lay ñëk isab khalima gi nga xamne mom lañ doon bindé yalla dana laaj khalima gi wako laaje ne ko al balaq ndax jotal nga lawul mahfuz ndax yow lañ waxon nga bind ci lawul mahfuz kalima gi daal di ne ko naam lu ma waxon def nako jotal nako
ñu daal laaj lawul mahfus nako yow ba jotal nga mune waaw jotal nako ndax waxna ko ki nga xamne moy jibril a ñu ne waaw jibril yow ndax jotal nga jibril timi daal dina ko naam balaxtu jotal nako ndax waxna ko nohon mu jotal ay xetam yalla o yonent yalla nox ne ko ndax jotal nga sa xet yonent yalla non da dina waw jotal na ñu la xetu yonent yalla non ñu ne ha ma jana min bashir wala nazir a ñu ne ñun dal ken musta ñew ci ñun te non waxon na len lu xew waye nak ñay lay nan yalla ken ñewu ci ñun xam nga kon khalima mom jotal na lawul mahfus lañ ko waxon momit def nako lawul mahfus waxna jibril momit lañ ko waxon def nako ndax jox nako jotal nako jox ko yonti yalla no yonti yalla non ñu ne ko ndax jotal nga mu ne waw waxna ko sama xet ñu laj xetu non ñu ne dedet ken ñewu ton ci ñun ben yonent a ñu ne waw kon kan moy atté kan moy sédé lolo ñu ne fatati ummatu muhammad sallallahu alaihi wasallam xet yonent yalla muhammad ñom ñoy ñew ne dañu sédé ñu sédé ne yonent yi yeb jotalon nañ bané yonent yalla ñu jotalon na ci ay nitam a ngay ne waw nitu yonent yalla muhammad mi nga xamne buñ fi ñewé yagut naka lañuy mëna sédé ñi nga xamne ñew nañ bu yagg ba dem ñom ñu doga ñew naka lañ mëna sédé lolo ah ñu ne ko ñun ba ñewé suñ téré bi moy alquran ta alquran yow yalla ya wax ci alquran ne kitaban la yati batilu min bayni yaday wala min khalfi téré la bo xamne lepp lo xamne rek du indi neen te dana indi lu ñeek dana indi lu ñewagut ñu ne dal ñun jang nañ ci alquran yalla na inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabl ah kon gay lolo sédé nañ ko yalla dal ne ya muhammad ummatuka adulun yuslihuna li shahada saqit ñu mandu lañ ñom dañu ngay sédé yontimi ne ko waaw ñu mandu lañ ndax ñom lepp rek jang nañ ko ci alquran ci nonu nak ci ngay déggé xéet yontubi sédé ñepp ëlëk yowmal qiyam gannaaw ga ñomit ñu atté leen kon loolu ko yalla di wax ne ko jaalnakum ummatan wasatan borom bi ne wa ma jaalna defuñ alqiblata qibla gi allati bi nga xamne kunta nekkon nga alayha di ca djublu defuñ ko lu may illa ludut linalama ñu xam man yattabi'u rasula kuy top yonent bi te deggal ko ndax yalla leg leg bu la digale dara bam yag ay la ko da fay xol ndax nit ñi seen iman degguna wala deggut lolu mom moy tax legi nak mu ne qibla gi dara taxun ma def ko lu may damay xol ñi nga xamne am nañ pass pass ba ne yow fepp fo djublu rek ñu xamne yalla mo la ko digal ñu djublu fa mané lolu mom motax wama jaalna defuñ qiblata qibla gi allati bi nga xamne kunta nekkon nga alayha di djublu illa lina alama ludud naqam man yattabi'u ludun ñu xam ñun yalla man yattabi'u rasula kuy top yununtu mi man ak ci ki nga xamne yam qalibu daf koy won gannaaw ala aqibahi ci ñaari walam moy delu nek kefeer pour ñu xam kuy gëm ak ku dul gëm rek mo tax ñu def ko borom ne wa in kanat sunneke djublu gogo wa in kanat donte nek na kabiratan dilu 10 wa in kanat donte nek na kabiratan dilu 10 donte ba ngay djublu sax fa nga xamne moy baytul maqdis disona ci yow yang don deugandiko waye nak du te
xam nañ ne diis na lool ci yow way kaana donte nekk na jublu googa la kabiratun di lu diis illa ala allazina lu doon ña nga xam ne hadallahu yàlla jubal na leen ñu yàlla jubal kese lay nekk lu oyof ci ñoom waaye nag ku yàlla jubalut loolu mënta nekk lu oyof ci yow borom bi ne wa ma kaana nekkut laahu yàlla li yudia di sànk imaanukum seen gëm ndax ñu ne waaw lu may yàlla dafa waxoon yonantu bi muy jublul baytil maqdis léegi ñi nga xam ne ñoom doon nañ jublu baytil maqdis daan julli ba dee fekk leen ñu dee waa léegi gannaaw ga ñu wëlbati na del jublu kaaba ga léegi ñooñe ñoom seen yool bu ñu daan def ndax dañ koy am wala dañ koy sànk waaw ndax ñu daan julli baytil maqdis ba génn àdduna léegi ñoom seen yool bi seen julli googa ndax yàlla daf koy nangu wala du ko nangu yéeféer yi loolu lañ doon ñaawal di ko wax yàlla ne leen wama kaana nekkut laahu yàlla li yudia di sànk imaanukum seen gëm googa ndax inna allaha naka yàlla la raufun aji yërëm la wala aji ñëweti la rahimun aji yërëm la binnaasi ci nit ñi yàlla ku am yërmaane la ku ñëweti la ci doom aadama yi kon ñu njëkkoon a julli jublu qibla ca baytil maqdis ñooña yàlla du sànk seen yool du tedd nañ am yoolu jublu ga boroom bi ne falan walliyannaka danañ la jubale yow yonente bi salallahu alai wasalam qiblatan qibla goo xam ne tardaha gërëm nga ko foo walli jubaleel waj aka sa kanam waj aka sa jëmm nang ko jubal fan chatra masjidil haram mi ca wàll jàkka juñu ormaal te mooy kaaba ga ne ko léegi booy julli na nga jublu kaaba ga wa ayfuma kuntum fu ngeen di mën a nekk fa wàllu na ngeen jubal wujjuwaakum seen kanam chatrahu sa wàll jàkka ja muy kaaba ga wa inna allazina ñaaña nga xam ne utu joxeef nañ leen alkitaaba téere ñi nga xam ne yàlla jox na leen téere la yaalamuuna danañ xam annahu naka jublu gu leen yàlla ne leen jublu leen léegi kaaba ga alxaqu mooy dëgg gu sax mi rabbim tukkee ci borom bi ndax wama allahu déet yàlla bi qaafilin muy bàyyi amma yaamaluun lépp lu ngeen di jëf yàlla du ko bàyyi ma ngi koy gis léegi nag mu ne wala in atayta dem dikkal nga lazina ñaañi nga xam ne utu jox nañ leen alkitaaba téere doonte ñuñu joxoon nga leen yow yonent bi dikkal leen bi kulli aayatin ci bépp aaya bi kulli aayatin ci bépp kawteef doonte ñëwoon indil nga leen ko du tax de ma tabion duñ topp qiblataka sa qibla gi doonte ñoom ñuñu indi nga loon da ngaa indi woon ay aaya ay kawteef buy dëggal ne qibla gi moom lañ war a jublu su boobaa timit yàlla ne ko ñoom du tax ñu topp la duñ topp sa qibla gi waaye nag ñoom lu may duñ topp sa qibla gi wama anta déet yow bi taabiin ngay aji topp qibla tawum seen qibla ñoom lu may duñ topp sa qibla waaye yow buy topp ñoom seen qibla wama baaduhum déet ñenn ci ñoom bi taabiin ñuy topp qibla ta baadi qibla ñenn ndax yahudi am nañ qibla nasaraani am nañ qibla kon ñoom sax seen biir duñ toppante seen qibla kon yow daal lu ma la wax daal toppal loolu te mooy jublul kaaba ga borom bi ne wala in ittaba'ta wallahi soo toppee ahwaahum ay bànneex seen min baadi ma jaaka gannaaw ba mu la dikkalee minil min ci wahyu minil min ci xam-xamu wahyu bi soo toppee ñoom seen qibla ha kon innaka naka yow izan kon la min alsalimina da nga bokk ci toñkat yi de waxtu wa toppee seen qibla kon dama lay boole ci toñkat yi te xam nga ne kon yonantu bi moom du def lul de borom bi ne ñi nga xam ne jox nañ leen téere ñu di ko jàng ñooña daal nuñ xamee alquran ak nuñ xamee yonantu bi salallahu alai wasalam xamee wuñ ko sax seen doom yi ndax ku ci menn
عبد الله ابن السلام داف دان واخ نون خامي يونت بي ني يالا موكو يوني نوم ني ليري نون كو جانغي سي تورات نوم ليري سون دومي ساخ ليري وونو كو دي نداخ القران دافا فسا واخو سين باي ني ني باي امنا لو اكبري لو خامني امبونا دومام وايا دوم موم درام امبوت بايام نداخ سا باي خاينا نيك نا في اي ات yo xamne yow juddogo waye bu ne la sa dom dom mom ba baye juddo xamnako bam juddogu sa xamnako na gannaaw ba yaaja ambe rek xamna ne li dom la yalla diko sammu bam juddo baye jeel ko tudde ko tour bu baax diko yar diko selal diko jangal diko tete bam nek ku mag nek mu kallam sampu keur dem ba mujjigi mu nek mak du tesa bay mom lepp la xam ci yow mota alquran ne ñom ye feri nuñ xame ne yoonte bi sallallahu alaihi wasallam yalla ko yoni num lere ñom mo gëna leer comme ñom sax dañ daan wax naan mo ñu gëna leer ñun ndax day am ñom dañ daan wax sax naan ñun suñ bayyi man na am sax bañ joté ak suñu yaay yi dem nañ xamuñ ndax dem nañ ci benen goor wala demuñ ci benen goor lu lepp dañ ko daan wax rek ngir xam yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ne yalla ko yoni borom bi ne allazeena ñaani nga xamne ataynaam jox nañ leen kitaba tere yaarifunahu dañ xam yoonte bi sallallahu alayhi wasallam kama yaarifunakum nuñ xame abnaahum seen dom seen comme nuñ xamé sen dom yi nuñ lay xamé né yoonte sallallahu alayhi wasallam né yalla ko yoni ndax jangon nañ ko ci tawrat wa inna fariqan nak kurel minhum ci ñom yéfer yi amna ci ñom ño xamné la yaktumuna dañuy neub al haqq deug amna ci ño xamné deug mom dañ koy neub duñ ko feñal ben yoon ta deug ken waru ko neub waye lolu yemu ci yéfer yi rek ba ci ñun ñi ba ci ñepp kep koy wote l'islam di baña wax deug say nit ëlëk yowmal qiyam jappal na dang ko layok borom bi subhanahu wa ta'ala mota wa inna fariqan nak kurel minhum ci ñom la yaktumuna dañuy neub al haqq deug wa hum te ñom ya'lamuna xam nañ ne li mom moy deug de al haqq al qur'an deug la mi rabbika tuke ci borom bi kon fala takunanna bu len nek minal mumtarina di bok ci ñinga xamne dañuy sik saka di bokale yalla ne bu len bok ci ñuñu de walikullin ñel na bepp xet wijatun ak qibla xet wu nek rek amna qibla nasarani amna fuñ daan jublo way ñinga xamne moy yaa ñeneen ñi yahudi timit amna fuñ daan jublo waaw kon daal kenn ku nekk rek amna qibla mota yalla ne wali kullin ñeel na bepp xet wi atun ak jublu way ak qibla wa mom mu waliha aji jublu wa aji jublu la ci qibla am kon fastabiqu ñeekalante len al khayrati yi na ngeen ñeekalante yi moy badiro bi a'mali salihati qabla an tusqalu yalla neena na ngeen jekalante yiw lu bax dañ koy jekalante xam nga ne fele jang ak jangale mo fa nek jekalantel fofa xam nga ne jumaaje sofa deme yalla ak yonent bi rek lañuy waxtane waw dem fa jekalante yiw waye place be bu la lerene dam ye mo fa nek kat qalis mo fa nek yoyep suko defé dawal gaaw nga wuté ko ndax bu ko féké ndax soko féké yaangi am bakkar te bakkar bubu xamo ndax yalla dalako jéggelam dit kon nak fuñuy defé lu bax nga dem tok di déglu donte luñuy déglu xamoko sax waye tok bu nga tok rek yalla daf lay bindal la nga xamné mom moy tiyaba motax yalla ne amna fenen fumi wax naan sari'u ila maghfirati min rabbikum na ngeen jekalante ci njegal ak yalla
واو وخان فسابق فاستبق الخيرات نين جكلانت يوده برامينه اينما تكونوا فيب فغين مانا نيك ياتي دنا ديك بكم تيين الله يالا جميعا بولم سن فيب فغين ما نيك رك يالا مو فا نيك يالا دا لين فا ديكاي ندار اما يكون من نجوى الثلاثه الا هو رابعهم ولا خمسه الا هو سادسهم ولا ادنى من ذلك لول القران وخناكو فيب فغين نيك سوغين نيك نيار يالا مولين نيتيل سوغين نيك نيت يالا مانغ لين نينتيل سوغين نيك نينت يالا مانغ لين جوروميل كون كو جاب ني ياو رك يا نيك تي نيبي بلولا نيه nga def yaangi nax sa bop de ndax yow bo nekké né yow yaang fi yalla nga fa bu nekké né yaak diw rek ka fa nek ngay def lula neex yaakar né kenn gisulen yalla né ma ngi len di gis de ma ngi len di ñettel de mota am né ben walli yalla bu baxoon yalla walli yalla bu bax ben serigne ak ay talibem mom dal suy jangale da ngay gis né da fay sigi rek di xol talibé bi sopp ko lol ba ñeene ñi waaw serigne bi dal lan mo tax mom mu bëgg talibé bi dal waaw fekk na talibé bi mom luy serigne bi di jangalé ci wétal yalla mom talibé bi mom daf ko man daf ko xam benn bis serigne bi dal di ut ay ganar jox leen ne leen da ngeen dem dugg ci all bi su ngeen démé ba ngeen xamné fi yalla kenn gusi leen su ko defé ngeen ray ko indil mako su ngeen démé fo xamné dal kenn gisulen ngeen ray ganari indil mako gaay momit porox porox dem ba ca digal wa gisun kenn rek ñu ray ganari xalé bi mom dem ba ci kanam rek mu wagne ko wat bam ñewé ñu naka yow lu tax rayo sa boss mo ne dama xamné nit ki manta nek fo xamne ken gisu ko fa ne ko suma mbinde fi gisu timit yalla mag may gis kon nak aduna bi man ma fe taxaw fenn fo xamne ken duma gis lolo tax rayuma ko ndax xamna ne yalla mag may gis serigne bi dal dina ko iskay li rek mo taxone mo fonku la beug la ndax sa wetal yalla sa tawhid fum tollu dafa jegi dayo kon nit ñi fofu lañu rawante ci ay maqama fep fo nek jappal ne yalla mang fa soko gise mang fa soko gise timen mang fa waye buy wax muk ne fi yalla nek fi dedet yalla ñu fep mota alquran ne aynama takunu fep fu ngeen meena nek yati dana dik bi kum ci yeen allah yalla jami'an bolem sen ndax inna allaha naka yalla qadirun aj dogal la ala kulli shay'in ci bepp leuf yalla lepp rek mo koy dogal borom bi ne ومن عيث قرجت فو منا جيني دم جي دي توكي يو نون تبي صلى الله عليه وسلم ومن عيث قرجت فو في من دي جيني دي جم جي توكي فو ولي نغا جبالي واج اكا سكنم شطر مسجد الارامي ولو جاكا جون ارمال نكو فيب فو منا جبلو رك نغا سدون تدنغا جيني دي توكي سجولي جوتي نغا جبلو كاباغا إنه هناك لول الحق موي دغ مي ربك توكي سي بروم سا بروم وما الله دير يالا بقافل موي ادي باي اما تعملون لا دنك دا نين كو جيف دلو نين جيف يالا مان كوي غيس دوكو باي دي مو اندي وات كو واي دو كو خمو دا ياكان القران دفا فساوت موتاخ مو اندي وات كو واي دام نتي بغل لافال motax mu indi wane womin ay su qarata fop fo meuna genné fo walli na nga jubale waj ak sa kanam satral masjidil harami ci walu jakke juñ ormal way suma kuntum gis nga lol la ci bëggono tek motax mu indi wat ko way suma kuntum ak yeen xetu muhammad fu ngeen meuna nek fo walu na ngeen jublu na ngeen jubale wu jaakum sen kanam satrahu ci walu jakke ja واو لي الا يكون غير با نيك لي ناس ني ني يهودي اك مشركين حجه الله عليكم تي يين ندا ني باغان ام بن لاي الى الذين لو نيغا خامن ظلموا توño نان
minum ci ñom luma ñi nga xamne dañu togn yalla ne kon bu boba fala takhshawum bu len ragal ñuñu yow yonent bi bu ragal ñuñu togn ba baye qibla gi ba nek ñom seen banex fala takhshawum bu len ragal waxshawni na ngeen ma ragal man yalla waw benen xewal gi moy wali utima ngir na matale ni'mati sama xewal da yonent bi sallallahu alaihi wasallam don nako ñaan dan bëgg yalla delo ko kaaba ga kon kay bu ko delo lolu benen mayla mota mu nak wali uti mangir na matal man yalla ni'mati sama qewal alaykum ci yeen wala alakum bogen taxtadun benen qewal ga ngi nono moy ngeen jup wala alakum taxtadun ngir ngeen jup kon yalla ngi nono borom bi mu ne kama arsalna kum nu yonne fiikum ci yeen rasulan yununtu منكم متكئين تم محمد صلى الله عليه وسلم يتلو دنا جانغ عليكم تيين اياتنا سني ايات موي القران ويسكيكم دنا لين سلال مو يونت بي عليه الصلاه والسلام لا بل لين با نيوم دون بوك سي نيو جام خرم ويعلمكم دنا لين قمل الكتاب القران يونت صلى الله عليه وسلم بام نيوي دا دان او ني ني سل ñu baña jaamu xaram waw daan jaamu top yalla te nango jang alquran ji nga xamne ko fekk xali tok da nga yaakar ne nekkun ci dara bo moy to sa nga xeblen te fekk ne ñi ñom ño tax yalla tukki lut aduna bi ndax yalla neena leg leg ma dem ba mujjigi jeufi jaam yi ci ko suuf makoy gis dem ba mujjigi ma bëgg tukkal aduna bi waye suma gisee xali tok di jang alquran rek ma daldi am yermane bayyi wat len kon tay xale yi ak ñu melni ñom ño tax yalla tukulut aduna bi ko amut gis gis na nga yaakar ne gone nekul ci dara leg leg ñu la yaay ñi ngi dem sax ngeen deggu ji wala ñi ngi dem ci tuddu yalla ga nga ne ko way jugal fi nu nga sofé waye fekk ne yow ñu ño la tédé ay buñ fi nekkoton kon non nga yaq ya xedde kon alquran mi ngi nono ويعلمهم يونتي صلى الله عليه وسلم نو يعلمكم الكتاب والحكمه اقرن مقاملين قم قم حكمه موي احكام يك اتيك يو ييب يالا موكو واخ يونتي بي ويعلمكم دا قاملين ما لا خمنه لم تكونوا نكولن وان تعلمون ديكو قم دي يالا قاملين ليغا خمنه قاملين كو وان فاذكروني يالا ني تودولن ما اذكركم ما تودولن كون كاي لو غنا ماغ تيميت بوك ناتي غا تودو يالا يالا تودولا خمغا يالا بو توغي دي تودو ديو نان ديو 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 ها ديو موما تيخنا دي كون ناك لي نوي ماي يالا دي ني تودو موي نيكاي تودو كون واجي وا موي غور موي جيجين waxtu bu beugé yalla tuddu ko rek nako tuddu yalla néna so ma tuddé rek ma tuddu la amna hadith qudsi sax bo xamné dawa wané man zakarani fi nafsi zakatu fi nafsi képp ko ma tuddu ci bopam ma tuddu ko ci sama bop man yalla waye wa man zakarani fi malayn zakatu fi malayn khairu minhun minhu waye képp ko xamné daf ma tuddu ci mbolo ma tuddu ko ci mbolo mi nga xamné mo gën mbolo mu ma tuddu kon mbir ma ngi nono nañ leen di bari lu ñuy tuddu yalla muy guddi muy beccëk muy taw muy ñaka taw muy naat muy kër fuñ toll suñ lammi yi nay bari lu muy wax la ilaha illallah na la ilaha illallah yoonte bi neena man akhiru kalam la ilaha illallah daqala janna kep ko xamne sa mujjantelu kaddu moy la ilaha illallah nga de duggu aljanna amut ben sikasaka moy kuy sukurat sax da ngay dañi beug ngay wax la ilaha illallah ci pegam ndax mu koy wax waye bu ko forcé nak ndax danger gu reuy mo ci nek timit ndax leg leg metti sukurat bi man nako top sonal ko ba soné ko waxal la ilaha illallah mu ne la waye waxumako te su boba lulu danaka genn top lay doon waye bu nekké ne dal yang ci noppami nan la ilaha illallah man na am momit mu ñew nak
لا إله إلا الله تسنك من كوي وخ باب دي سبوبا ديركت ما الجان لي جم كنا نين بري لوني تود لا إله إلا الله برام بني واسكروني نين ما تود أذكركم ما تود لين واسكرو نين سنت مالي نيل ما نين ما سنت خيوال غمالين جوخ ديلين ما تي سنت ndax ma man len di doli ndax yalla bu la maye nga tedd ba gudi gi num yagge nga jug ba set jot nga jug mana dug ci wanak wi mana sango mana japp mana ñew taxaw julli say raka deug deug kon deselatu la dara waw waye nak lu lepp jam yi ñom duñ ko ñu bari duñ ko baye xel ñom yaakar nañ na dal buñ xeye kett kett sa maseba am buñ amé dal sante yalla waye suñ ñaké kèn man leena tax ñu sante yalla ci ñak goga da fekk né yow ba nga juggé mëna dox rek jappal né bubu xéewal gu reey la go xamné war nga ci sante yalla sa giiru dundu mota yalla né washkuru na ngeen ma sante li ñeel ma wala takfuruni ta bu leen ma wéddi mu moy yalla jox la xéewal ta santo ko ye borom bi nak genn ci lolo di wax ne ye ñi nga xamne da ngeena gëm yalla na ngeen dimbaliko li nga xamne moy muñ ndax muñ dafa am solo ci doom adama bi yalla ne ya ayyul lasina amanu e ye ñu gëm yalla astainu na ngeen dimbaliko bi sabri ci muñ wassalati ak julli xam ngeen ne muñ dafa am solo de len ko dimbaliko waye and ak timit ak xewal wala ak julli waw man inna lanaka yalla ma sabirina mi ngi and ak muñ kat yi de yalla dal koy muñ lay and ak waye ko xamne day jabatu rek waw bu xeye jaay dal su bo bis bobu dal ñeppay am jamu ci kër gi waye waxtu xeye jaayu dara ma ngay commencé nan waw bamay xeye kay ndaw suma dajje ak musol bu mu ñuul mi la xamne duma jaay dara waw wala dem nañ ba goor jigeen ñi bu ñu xey sax di jaay waw buñ tassé geek duñ nango tassé goor wala duñ nango tassé jigeen lu lepp mu nekk aada bo xamne dañu dem ba min ko yalla daal di leen koy baye rek ndax nit ki lo gëm bu yagge rek day nekk deug ci yow waw kon ñu yeb ay aada la nañ leen bari lu ñuy moñ yalla ne wala taqulu bulen wax lima ñeel nga xamne yuqtal defna ray ko fi sabilillahi ci yoon yalla bulen wax koku am watun way de lañ ñi nga xamne dañ doon jihad ci yoon yalla ba de ñooñu buñ yaakar ne de nañ deewuñ de ñooñu ñi dundu fa yalla kon kep ko xamne da nga de te fekk ne jihad mo la ray wala ngay tukki ngir lan di jubal ay nit ñu dengoon nga leen di dem di leen di jubali jubale far nga de ci yoon wa wala nit ku de ci lak wala nit ku de ci geej wala nit ko xamne ci teer la duggu dal di de yoy yeb koku directement aljanna la jëm ta nekkul ne da fay de sax waye ru nga dañ koy jël rof ko ci leneen loola di dundu moy and ak mom na yunus sallallahu alaihi wasallam masna nekk di waxtaan ak sahaba yi bam yag rek am lu ko nuyu yoonte bi ne wa alaykum salam ya jafar delo nuyo jafar sahaba yi ne ko yoonte bi jafar mi xamne deena ci xare ba bu yag nga na ko wa alaykum salam wa yoonte bi dal dinen jafar mo fi rombu legi dal di may nuyu deewat wa yoonte bi yalla ne bu len jot mukk ne ñi nga xamne dañoo de ci yoonu yalla ñuñu dañoo deew ñingi dundu fa yalla mota yalla ne wala taqulu bulen wax liman ñeñ nga xamne yuqtal rayaf nañ len fi sabilillahi ci yoonu yalla bulen wax na ñuñu am watun way de lañ bal lu fi nek kay ahyaun way dundu lañ walakin wante la tas'uruna yenako yegut waye ñom ñuñu ñingi dundu ci yalla de borom bi ne wala nabluwannakum